soxna Ami. ci loo nekk. maa ngi fi jàmm yaa ngi ci jàmm bu baax. man de yow tey lenn rek moo fi indi woon. mooy sart yi war ci weeru koor ak yu koy wéral. sart yi war ci koor moom 6 kese la. premier bi moo nekk islam. deuxième bi am xel. troisième bi mat. quatrième bi dangay set ci deret. cinquième bi weer. sixième bi sax. waaye yow bu fekkente ni yow mii doo jullit boo wooree moom est-ce que dinañ ko nangu. déedéet soo wooree duñ ko nangu. ku dul jullit woor weeru koor su wooree tamit wéru. kon boo nekkul jullit soo wooree tamit maanaam wérul daal mooy loolu. waaw wéru soo wooree wéru il faut que nga nekk jullit para nga mën a woor. nit ku xam wala nga def moom boo nooy def moom ci koor bi. boo nekkee nit ku xam wala nga def waaye saa yu seen xel dellusee dañuy fay booru koor yu doon ay at la sax. kon boo defee sax même bu liyee sax dañ koy fay. loolu dama xaw ma. su fekkee mooy sa xel mooy daa ñëwaat dangay fay su fekkee sa xel ñëwaatul nag doo fay. nit ku setul nag mooy jigéen bu setul. bu nekkee daa nekk jigéen bu setul wala bu nekk ma deret mu rek wala mu nekk deret mu rek wala wasin koor waru ko te su wooree it du wér waaye dafay fay boru koor yi. loolu moom xaw ma ko woon. loolu la de dangay fay boru koor yi nga daan koor. ki feebar nag moom nooy def. su fekkee dangaa feebar waru koor day bàyyi ba wér mu fay yi mu wóorul bu dee feebar ma dëkkal la nag te mënul ànd ak woor day leer rek. li leer moom. leer mooy su fekkee wóoroo dangay bàyyi ba xam ne ñoo ngi ndogu ko. nga jël loo xam ne ba mën naa suural ni mën na kaa wooree nga jël ko mu ndogoo. loo xam ne mën na koo ndogoo. waaye kuy tukki nag moom dangay woor wala nuñ fay demee noonu. doo woor de ki tukki may nañu ko mu bañ a woor fa bañu tukki ki bu desee saat yi daje na way day fay. lii de moom xaw ma ko si woon man daal tey damaa toog kër ga rek ne lii moom faa ma xam xaar ma dem ci soxna aji mu jéem ma kaa leeralal. mi ngi nii de yomb na bëgg a dee. jërëjëf maa ngi dem xam naa ba beneen yoon rek koor gi tàng.